Daaru Minam kenn mënuma ci te ba bis naka tey maa ngi joxe addiya sëñ Touba di ma ko jox kon bu dee fi ma bokk wax nañu wax joo xam ne ci jàmm lañ ko jëmee ci ànd lañ ko jëmee sëriñ bi réussir lu rëy lu ñëpp bëggoon muy Abdoulaye Wade Macky Sall ñu joxante loxo ànd wax même bu ñu àndul ci politique nañu déggoo bañ a réeroo ndax baay ak doom la loolu defe naa ne lu ko gën a rëy amul tey jii discours yi génn Aly Ngouille def ko bu ma ko doon noté 120% laa koy noté muy réussite ndax liñ doon xaar moom la fi wax muy wax bu rafet wax bu tënku ci xam-xam wax bu tënku ci fàttaliku ñu pare Cheikh Bass jël kaddu gi bi mu jëlee kaddu gi jeexal na mbir mi diine ji nañu ànd na réew mi ànd na ñëpp ànd nañu xam ne Sénégal moo nu ëpp ñun ñëpp nit ñi dañuy faatu dem ñaata xalifa ñoo fi jaar ci yoonu murit ak Tiijaan ak weneen wu yoon kon ñi fi jaar dañ fi jaar dox am mission bu jeexee keneen ñëw kon nanu jàpp ne réew mi ku ci deful da ngay perte li tax man lu bari ma ñeme koo wax te gaa yi ñemewuñ koo wax sama doole laa yaakaaruma dooley kenn du président du sëriñ sama doole laa yaakaar ndax ci jub laa teg sama tànk ci liggéey ci jaamu yàlla na ñëpp def ne man kenn du ma fekk fu ñuy foowe kenn du ma fekk fu ñuy caaxaane te lu ma am jox naa ko nit ñi te yàlla tax maa ngi sant yàlla ndax yàlla dina ma fay dana ma fayal ñi ma bëgg ñu fay leen ci barke Xaadimu Rasuul allahumma salli ala sayyidina Muhammadin